dëgg la Sonko carte mémoire la xam nga carte mémoire musique mën na cee nekk porno mën na cee nekk waaye tamit ay xasida mën na cee nekk ça dépend ci yow mi ko moom li ñu ciy dugal rek Sonko nag boo dee politicien jege ko alxuraan ay ne ci carte mémoire bi boo ko soree ay ginnaaw kër ne ci ndax ñii xoolal koo xam ne da nga koy jege am 10 bàyyi ko am 1 te lu rafet loolu par A ou B par force dañ koy continuer di ko doxal ñun bokk na ci suñu combat mooy ni ku ñu respecteel Sénégal ñu respecté la ku ñu respecteel suñu kilifa diine yi ñu respecté la boo xottee seen xorma midi et quart ma dugg ci sa caaya baay na buuma de waaw dañoo xotti sama ormay sëriñ suñu laal nga ni sa sëriñ jaral na la nga dugg suñuy caaya baay ñun Ousmane Sonko jaral nañu ñu dugg sa caleçon baay yow imam xoma nan njaaye da nga réew yow nga fen fi waa mais salaamaaleykum siyaar kontaane commencé la bon la donc di leen siyaar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ñëw di càmbar rek actualité bi woo ko wéy xam nga comme niñ ko tàmm di defee di leen ñaan ngeen gën di abonné di gën di partager c'est très important yéen ñi tamit di ñu nemmeeku ñu ngi leen di siyaare ñàkk jot rek ak yi tey jamono mais sunu xel ak ci yéen ñëpp di leen ñaax ngeen di commentaire di joxe seen xalaat parce que c'est très important gars yi tey dub imam ma le faux imam Khalifa Ndiaye ak Bara Dolly Abdou Bara Dolly ñaar ñooñu lay càmbar ci lu gaaw ndax damay delluwaat ca waar wanale damaa wàcc ci waar di delluwaat ca waar jot amul xam nga we don't have time I'm so busy di ñaanal waa Sénégal tamit imam yooyu les faux imam ñu busy ba caaxaan yu nekk buñ ko tal parce que Sénégal dañoo am jot lool ay mag yoo xam ne dañoo raté seen life bi ñu tollee ci liggéeyuñu bi ñu tollee ci faj gàcce fajuñu gàcce dem ba nekk ay muskalaf bëgg a yori soxna bëgg a fay luyaas moo tax lu yëngu ñu dugg ci amatuñu dignité amatuñu valeur moo tax maa ngi ñaaxaat ndaw ñi ku ci toll si liggéeyal soo bañee mujjee mel ni ay ñoom dub imam Khalifa Ndiaye ak ay xawma nan Dramé di woote woo Sénégal te sa bopp dong moo la ñor fu tooy nga takk boo àndeek Macky Sall bañ foog ni moom la nga dem ànd ak Abdou Diouf ñu foog ni moom la nga ñëw ànd ak Pastef ñu foog ni moom la Jomaay nooy la nga dem ànd ak moom fas yéene nag di weddi say wax saa su ne di fen te doo ko assumer léegi nag dub imam le faux imam balaa maa ñëw ci moom damay ñëw ci Abdou Bara Dolly ku mën a caaxaan la te nga arrêté sa xeesal bii man bi nga ñëwee fii Amérique di tëdd ci glace yi di def yëfu dof yooyu man ba ma paree ci yow dafa yàgg man muuminu yàlla laa la jàppee muumin Abdou Bara Dolly mais dama lay wax benn affaire xam naa Sa Ndiogou xam naa la Sa Ndiogou la gën fukki junni yoon téeméer Sa Ndiogou leen gën moo la gën a ragal yàlla moo la gën a am personnalité ndax dama ko pratiquer Sa Ndiogou moom solution maanaam solution damaa bokk ci ñu fondé solution maanaam bi muy juddu damaa bokk ci ñi ci jàpp waaw Baye Assane xam na li may wax sooy bu xam na li may wax solution sama solution la damaa àndandoog moom ñu maanaam bi muy bees boobu solution boobu mu ngi doog a bekk bébé damaa bokk ci ñu ko yar kon avant solution sax Walfadjri kon Sa Ndiogou xam nañ ko munoo koo yàq nit ku diing la man du ma sangal kenn ay xaram suba su ma ko waree wax dëgg dama ko koy wax waaw mais Sa Ndiogou nit ku diing la nit ku am personnalité la nit ku am ngor la te nit ku xam Sénégal la ku xam personnalité maanaam ku yeewu la bokk Sa Ndiogou nit ku yeewu la contrairement ak yow nga xam ne da ngaa con ba ron ndax yow ab dof nga nit koo xamante ni suy wax su mottalekuwul di woy sama maam du sentir boppam su mottalekuwul ne am naa xaalis wala am naa kër du yëg boppam kooku ab dof la yow ab dof nga fi nga bokk yaa fa gën a dof nekkul nag Mbàkke nga sant da ngay mat 10 yow matoo 10 xam naa ay 6 et demi nga yeewu woo ndax boo yeewu woon yi ngay def ci penc mi di nga ko bax surtout maa nag di fàttali nit ñi yow yaay sa maam mooy kan nit boo demee ba da ngay tudd sa maam pour nit ñi bàyyi la xel xamal ni yow maanaam des nga yow sa maam tiitaroowu la yaay tiitaroo sa maam ba tey te da ngeen a war a fexe seen i maam ak seen i wayjur man de li may fexe mooy samay wayjur tiitaroo ma waaye fu ma toll di tiitaroo samay wayjur ku ñàkk jom nga te yow loolu ngay def kër yi ngay wax ak ma ni picc sax balaa nen tàgg picc yi sax am nañ kër te ay xoolal 8e étage la ñuy dëkk ca kaw tàgg fa defar fa seen kër gu rafet di fa nen sa waay
kër ak ay oto ak i xaalis loolu moo gën a tuut ci nit mën a ndamoo te yow ñaar ngay ndamoo sa juddu ak teraanga àdduna te loolu yëpp ba ngay ñëw daf laa dab teraanga àdduna daf la dab lii tax nga doon yow yaa koy liggéey Bara Dolly lii tax nga doon yow du toog di fen di toog di ñoddi di yàq deru ay nit di yëg di maanaam di koo defalu dara sax di ko fenal ku ñëw sa kër nga ni ñëw na sama kër yow ñëpp la ragal te xamoo ci dara wallahi Sa Ndiogou la gën lii moom man maa ko mën a témoin ndax bases yi ngay def ci penc mi Sa Ndiogou du ko def personnalité gi Sa Ndiogou am ña mu àndaloon daaw ba tey ñu ngi ànd ak moom ren fa mu toogoon ba tey jugu fa employé ay nit di leen fay di contribuer ci développement réew mi yow koo àndal ren bu subaa nga xas ko doo nitu dara te tekki woo dara ñi lay xëcc seen bopp nag ñoo ko def parce que yow amoo base politique munoo wax munoo convaincre benn nit ci politique moo tax su ma la gisee ngay jege Ousmane Sonko sax ak Pastef daf may metti parce que tekki woo dara man ak yow daje nañu plateau ba tàyyi ngay sosal Ousmane Sonko may défendre Ousmane Sonko 2022 daje nañ balance émission ba tàyyi ngay sosal Ousmane Sonko ci coowal Adji Sarr kon yow gëmoo kenn coowal Adji Sarr yow sosal nga ci Ousmane Sonko ba tàyyi ma toog plateau di la dajji say fen yow maag yow ci plateau balance ak Ulay Mané may dajji say fen jour boobu sax laa la njëkk a wax ni bàyyil sa maam bi ngay tiitaroo kum neex tiitaroo ay maamam man sama maam damaa jàpp ni benn maamu kenn gëmu ko jour boobu laa la njëkk a wax loolu ma ne la ku ne mën naa tiitaroo ay maamam bàyyi li ngay def sa maam dafa bëgg yow nga teg sa tànk fu mu tegoon tànkam loolu la Serigne Touba di xaar ci yow waaye nekkul di foo toog di ko tiitaroo jour boobu laa la njëkk a wax loolu ne la ay mbokk yonante bi ña nga safara kon bokk ak Serigne Touba taxul nga nekk ku baax Serigne Touba képp ku baax njabootam nga bokk bis boobu laa la waxoon loolu kon yow gëmoo dara gëmoo kenn sa bopp rek sa bopp si nga nekk. léegi nag ma ñëw ci dub imam laay tontu dub imam nee na daw na laqatuwaat ci kilifa diine yi dub imam mel na ni léegi day défendre kilifa diine yi nee na kilifaam ku ko laal gis nga sa kilifa googu ñun jotewuñoo ak moom dara xaw ma nan Moustapha Sy Al Amine moo fi génn traité fi sunu kilifa Ousmane Sonko de vulgaire violeur ñu ne ko tooñkat nga soskat nga génn nga ci l'islam ndax l'islam dafa am lu mu wax ci tuuma surtout maa nag tuumal wàllum siif moom nag bu dee kilifa diine la mu mën a juger Ousmane Sonko tëj ko ba traité ko de vulgaire violeur ñun jommuñu ne ko waxoo dëgg da ngay kàcc kon bu fekkee loolu ngay jaxase kooku moo ñu tooñ ñun patriote yi musuñoo tooñ kenn képp ku doon kilifa diine toog fa nga war a toog respecté la nga war a respecté sa bopp nekk ca la nga nekk suñu yoon nekkul ci yow ñaata kilifa diine ñoo fi nekk ci Sénégal dañoo am ak ñoom benn problème balaa may dee ngeen di dem xëcc naan wax nañu sëñ diw nangam wax nañu sëñ diw buñ fi wax nangam rek yow yaa génn wax ci penc mi nangam ñu tontu la waaw muy sëriñ bu ngeen fi wax nag képp ku fi toog rukam nekk sa bopp suñu yoon nekku ci yow képp ku fi génn nag wax di jéem a politique ñu taj la sa ànd ku mu mën a doon nag waaw man de loolu laa gëm man kon déjà bul daw di jël mbir mi di ko def affaire kilifa diine ak waa Pastef déedéet ñun ak yow la te li ngay wax gëmuloo ko da ngay politique da ngaa créer mouvement pour dem jàppale ji Diomaye Faye défendre woo benn kilifa diine kon nag soo nee ku tudd sa kilifa nga dugg ci caaya baayam mais ñun tamit ku tudd Ousmane Sonko ñu dugg sa caaya baay mbir mi dafa leer ñun laa la xam nga yow sa kilifa nga wax kooku mooy sa kilifa ñun Ousmane Sonko moo suñu kilifa suñu neexee mu doon suñu kilifa ci politique suñu neexee mu doon suñu kilifa ci diine ndax mate na ko léegi nag sa kilifa yooyu sa kilifa boobu noonu bu réew boobu nga xam ne moo fi nekk di tooñ di traité nit ñi de vulgaire violeur su fekkee lim la jaral lu ko raw Ousmane Sonko jaral nañu ko kon su da ngaa réew wala da ngay jàng réew yow réewoo barki Mouhamad réewoo parce que man mënu ma comprendre yéen ay paa ngeen bëgg a jaay ay xale réewaande yow respecté woo sax sa kilifa yooyu wala ñoom loolu lañ la jàngal sa kilifa yi loolu lañ la jàngal toog ci plateau ñëpp di la dégg ngay dagg ay saaga di jaay réew di jaay vulgaire di dagg sa yaram yow réewoo xam nga wax ju ñaaw jar sa ngandulu yow mel ni kuy wax lu am importance di yuuxu man maa ngi nekk fii Amérique su ma neexee saaga sa ndey doo ci mën dara su ma neexee saaga ndey sa sëriñ sa sëriñ du ci mën tus kon bu ñu tooñ soo ku la suñu laal nga ni sa sëriñ jaral na la nga dugg suñuy caaya baay ñun Ousmane Sonko jaral nañu ñu dugg sa caleçon baay yow imam xoma nan njaaye da nga réew yow nga fen yu tooy xëpp di duulkat war a daw di làqatu et puis dafay mel li ma gën a metti yow nga fen fi luñ tooy xëpp yow imam Ndiaye xaw ma nan du ma la wooy sax imam dub imam Khalifa comme ni la ko ñoom làmmiñ di la wooy
yow nga waroon a laqatu tey nga ni da ngay créer mouvement ay xawma lan Sénégal taxawu Sénégal yéen ngeen di taxawu ci seen bopp da ngeen a bundeelu ba perte bi jàng jotee jàngu leen bi liggéey jotee liggéeyoo leen ngeen dem ba nekk ay mag di sàkkatoo diine ji tuddee seen bopp ay imam di wër di dóor parti politique bu nekk ngeen dem fa coalition bu nekk ngeen créé ko mouvement bu nekk ngeen dugg fa jubluwoo leen ci lenn lu dul ut lu ngeen sex tekkiwu leen dara kooku dend ak yow xaw ma nan jaxate moo fi waxoon su Jomaay bokkee ci élection yi mu doon xaj ñu woowee ko xaj tey moom moo ne mooy défendre Jomaay yéen du ngeen ay rus ñun wallahi ñun ndaw ñi bëgguñoo mel ni yéen billahi wallahi wa tallaahi man su ma naree mel ni Imam Ndiaye yàlla na ma yàlla faat su ma naree mel ni ñii dem ànd jeeg Jomaay ku mel ni Diouf Lambaye damay seetaan ay vidéo am te Diouf ndeysaan ni ma ko gëmee woon su ma naree mel ni Diouf Lambaye man yàlla na yàlla jël sama bakkan su ma nelee mel ni Abdoulaye Ndiaye man yàlla na yàlla jël sama bakkan su ma nelee mel ni Khoureysi Thiam yàlla na yàlla jël sama bakkan su ma naree mel ni Jomaay yàlla bu ma ko fekkee yàlla naa dee wuute ko moo ma gënal man xaw ma affaire ba may toog mu jaaxal ma ni man deret bii daw sama yaram est-ce que ñii deret boobu mooy daw seen yaram billahi wallahi wa tallahi su ma naree mel ni yéen yàlla naa faatu Imam Ndiaye man su ma naree mel ni yow yàlla naa dee su ma naree jul ku mel ni yow yàlla naa tële yàlla naa yoom dootuma am doom billahi loolu laa gëm parce que Imam Ndiaye mënoo taxaw nga xoolal ba pare nee na bi muy fen ci Ndiaga Seck nee na boobu ñun la àndaloon maanaam boobu moom ku mu àndal da lay fenal moom dafa avoué ci conférence de presse bi déglu leen vidéo bi nee na boobu muy wax loolu ñun la àndaloon léegi moo tax mu doon wax ñun lu ñu bëgg a dégg lu ñu neex tey àndatul ak ñun mu changé discours bi et puis mu naan yonent bi li mu jàngale laa def yow fenal say fen mais bul ci boole yonent bi dëgg la jàngale yonent bi waxu la mukk boo ànd ak ay nit del wax lu leen neex soo tàggoog ñoom nga xas leen yonent bi jàngalewul loolu bàyyi li fen imam nga ni ñun nga àndaloon moo taxoon nga doon défendre Ndiaga Seck ba defal ko scénario boobu waxal ko lu rafet loolu ne jullit àqan la àndatoog ñun nga changé scénario bi yaa bon xoolal aveu yi nga def yow si conférence de presse bi da ngaa def ay aveu man dama yaakaar ne yéen ngeen foog da ngeen a yeewu wallahi yeewu woo leen parce que heure bu ngeen waxee wax ay tëj penc gën a dugal seen bopp yow war ngaa toog ne bi ngay wax loolu ñun nga àndaloon kon ça veut dire que looloo tax nga wax li nga wax léegi àndatoog ñun nga ñëw fenal Ndiaga Seck benn nit bi yow ana honnêteté ana sa ngor man de wallahi Ousmane Sonko jarul ma fen ndax gënuma ndey gënuma bàyyi dama koo bëgg ndax dëgg fii sama téléphone bii sama chaîne bii ñàkk naa fi gis-gis ba tàyyi ak Ousmane Sonko dal naa fi ci kawam ba tàyyi ci loo xam ne d'accorduma ci te ba tey am na ci yoo xam ne d'accorduma ak moom dama koy wax ndax ñun ay gor lañ dañuy ànd ak Ousmane parce que li muy xeex daf ñu cee fekk wala boog dañ ko doon xeex te xamuñu ko ñu doon ay gor depuis bi ñu nekkee xale ba tey ñuy xeex injustice ku ñu xam-xamee ñu loolu di xeex dëgg bëgg leader bu mel ni Ousmane Sonko mosuñu ko am kon ñun Ousmane Sonko sax mënuñoo fenloo xalaatuñu ko parce que ngor la ñuy demee yéen nag da ngeen di ànd ak nit pour ut lu ngeen sex gëmoo leen dara yow war ngaa toog yow ñu tegal la say vaar amoo lenn looy wax nga ni ba may ànd ak ñoom laa leen waxaloon loolu ba pare nga ni def nga erreur yu bëri ci sa live yow jugee goo ci ay erreur ba tey ci ay erreur nga nekk nii yow ba tey nga gën a nekk ci ay erreur ndax ba nga maanaam yow tey li nga doon wax yëpp weddi waat nga ko di wax safaanu li nga doon wax moo tax man la su ma naree mel ni yow ku mel ni Abdou Karim Gueye ku mel ni yow yàlla na yàlla jël sama bakkan bii ma dee billahi wallahi tallahi yéen du ngeen nitu dara yéen kenn waru leen a si yéen société daf leen maanaam yàlla bu société jur ay doom yi mel ni yéen yàlla na doom yi mel ni yéen raax ci Sénégal parce que da ngeen a bon ay jëfin da ngeen a sew da ngeen a ñàkk jom yow nga nit mouvement nga créé pour lan mouvement pour taxawu Sénégal xooma ba pare naan Mimi Touré ñu ngi lay gërëm di la sant xoolal ma yëfu dof yi mu ngi mel ni rek ñi doon porter plainte Ousmane Sonko xaw ma nan ay imbécile yooyu naan ay sëtu Serigne Touba lañ yow nga ngay plainte Ousmane Sonko jékki-jékki naan ñu ngi gërëm Madiambal Diagne ndax moo ñu jàppale ñu ngi gërëm Maître El Hadji Diouf ndax mooy sunu avocat yow kooku ku mat kuy xalaat dina def loolu yow ay noonu Ousmane Sonko yow loolu sax bu yow crédibilité bi nga sa plainte bi naroon am sax du ko am Madiambal Diagne du sëtu Serigne Touba Madiambal Diagne nekkul soppe Serigne Touba kenn xamul formation la kenn xamul lan la El Hadji Diouf moom fii la fi taxaw ne carrément bu kenn màggali sëñ bi joxe ndigal mu ne yow ñooñu noonu di ay noonu Ousmane Sonko ba àdduna yëpp xam ko yow nga ni yow da ngay jaar ci yoon pour porter plainte Serigne Touba nga dem jëli ji ñooñu yow boo ko defee sax nga war koo rus a wax mooy li nga def nii yow Khalifa Ndiaye yow ba nga nee Sénégal ngay taxaw ba pare ne yaa ngi gërëm Mimi Touré mais neel Diomaye mais lu tax mënoo leen
mënoo leen oser ngeen dem ne dem Diomaye laay dem jàppale mu leer looy créer ay mouvement naan taxawu Sénégal Ousmane Sonko de ñaan ak moom ba ñu bëggee créer Modop dañoo dem créer doomu daaro patriote affiché bu ñu bëggee créer Moncap lépp lu ñuy créer jeunesse patriotique dañuy dem jeunesse patriotique dem woo Ousmane Sonko mu ñëw jiite ko ñu def ko mosuñoo làkkatoo Sénégal naan dañuy créer mouvement pour jàppale kenn te yéen Sénégal ngeen bëgg a làkkatoo ngir lijjanti seen bopp ngir yàlla am ngeen droit ay citoyen ngeen am ngeen droit créer parti am ngeen droit créer mouvement am ngeen droit jàppale ku leen neex lu tax mënoo leen ko assumer te Diomaye nag dama lay wax ñi ànd ak yow sax ñemewuñoo assumer brusquement que yow la ñuy àndal il faut ñu ut fu ñu làqal seen bopp Ousmane Sonko de képp ku koy jàppale da ngaa dem créer mouvement ñëw si passif ànd ak moom affiché ngir yàlla ak yonent bi assumer leen li ngeen di def te ngeen moytu seen réewaande gi ngeen ñuy jaay ñun ñoo leen ko xoolal mën nañ leen ko wecc lu ngeen indi ci réewaande ñu wecc leen toog ci plateau yi nag di yuuxu ak di saaga ay nit wallahi taxul ngeen am dara ci politique bu jotee Ousmane Sonko dina leen boole yéen ñëpp duma da ngeen a mën a indil Diomaye dara tekki woo dara ngeen di jaay réew waaye jaa ngeen jëf waay sama gars yi